bismillahi ma santaat yàlla buur alana ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ci ndigalu Serigne Abo Mbacké xalifa Serigne Fallou Mbacké ci kilifteefu Serigne Ahmadou Ndiaye ibnu Serigne Aliou Ndiaye Guédé Cheikhul Mourabbi Serigne Modou Ndiaye Mouhibbul Khadim ak waa Daara Mafatihul Bichri Touba Aliya ñooy am mbégte di fàttali bisu màggalu Kazu Rajab gu ñuy amal ca Touba Aliya di bis bi Cheikh Mouhamad Fadal gane woon jamono ñu di ci ñaanal ak fàttaliku Serigne Aliou Ndiaye Guédé loolee nag ñu ngi koy yëgal mboolem mbokki jullit rawatina mbokku taalibe yi bu keroogee programme bi nii lay tëddee bu nu xëyee ci suba gi danañ fa amal ab njàngum alquranul karim ak i xasida ba 14h ñu def bernde yi bu ñu demee ba 22h nag ci la ñuy amal cérémonie officielle bi ci parrainage u Serigne Dame Fall Ndigal ibnu Serigne Cheikh Ndigal Fall marraine bi di honorable député Astou Dione di présidente plateforme dynamique des artisans du Sénégal PDAS kon nag mbokku jullit yi mbokku taalibe yi xew-xew baa ngoog képp koo xamante ne bëgg nga caa barkeelu ak foo mënti nekk te bëgg a def ci bis bi mën ngaa woote ci numéro téléphone bi 75 835 03 30 ma baamtuwaat ko 75 835 03 30 ñu di ci woo nag mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe ñi nekk ci biir réew mi ak biti réew fii ci Ndakaaru ñu ngi ci woo waa Maris waa Ouest Foire waa Kër Massar waa Malika waa Parcelles Assainies waa Guédiawaye waa Pikine Thiaroye Diamaguène Diacksao ba Mbao Tëngéej ak Bargny Géej fàttewuñu leen di ci woo biti réew waa France waa Belgique waa Italie waa Espagne waa États-Unis ak kan ñu ne waa Angleterre màggalu Kazu Rajab baa ngoog bu ko kenn wute kii waa nord bi xam nañu kii le west itam xam nañ ko moo yoolu